asalaamaaleykum mbokki internet yi di leen di nuyu bu baax di leen ziar di am mbégte ak contentement àndaat ak yéen fii si suñu émission biir néegu sëy à travers suñu chaîne YouTube Universel Vision mu nekk chaîne bu mag bi ñëpp di seetaan tey nag ñu ñëw ak yéen ci suñu thème bu am solo feggoog seeg samay invité yu ñaawul yi ku ci mel ni soxna Mayram Diallo mu Al Amin tamit soxna Zeynab Gaye ñu ngi tamit nuyu suñu buur géwél bi nga xamante ne Massal Samb xarit ñu baax ñi noonu lañ koy waxee waaw kay ñu ngi fii ak yéen ci suñu chaîne YouTube UV Universel Vision kon ni ñuy wax rek chaque jour di leen wax ne ñëwaat nañu yéen ci thème bu am solo balaa boobu nag dañuy nuyu suñu sponsor yu mag yi ku ci mel ne sponsor Massal Samb géwël gi Rakadi Couture géwël Rakadi Couture nekk fële ci benn baraka ci Médinatul Munawwara xam naa dinañ ci ñëwaat ak ku ci mel ne tamit duñ ko Njàmbur Bois bu gérant bi di Xaddam Diop xam naa ne dinañ ñëwaat ak yéen di nekk ay place yu am solo ñu ñëwaat ak yéen ñu ngi ñëwaat ak yéen ci suñu thème comme ni ñu leen ko waxee rek thème bu am solo thème boo xamante ne moom la ñëpp di xaar ci UV activité bi yëpp muy thème ñàkk doylu nag ci biir néegu sëy ak ci biir kër yi ñàkk doylu nag buñ ko waxee dañuy laal lu bari parce que jamonoy tey dañoo gis ni jigéen ñi de même que góor ñi doylootuñu rawatina nag ci biir néegu sëy ndax tamit doylu dafa am solo ci biir néegu sëy doylu am solo ci jigéen juy sëy doylu am solo ci képp koo xamante ne yàlla bindu na ko muy góor ak jigéen kon nag thème boobu tey lañ ñëw ak yéen pour débattre ko ak yéen waxtaan ak yéen suñu mbokk internautes yi di leen wax ne ngeen suivre ñu déglu ñu bu baax dégloo ñoo xel feggoog seeg samay invité yi ñaawul yi tey jii li ma sama première question rek mooy ma bëgg ko waxtaan ak samay invité mooy lan mooy ñàkk doylu avant loolu nag dama leen di bàyyi di présenté wu waa kay nga joxal ma soxna Mayram Diallo sama micro. asalaamaaleykum mbokk internet yi di leen jaajëfal bu baax a baax ñu amoon mbégte bu yaatu ak kontaan bi dellusiwaat si émission bi néegu sëy di kontaan bu baax a baax soxna Aïcha ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di nuyu bu baax ak ziar ñoo bokk plateau bi ku ci mel ni Zeyna Sall maa ngi koy nuyu baax di ko ziar di nuyu biir géwél Massal maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar di am mbégte bu yaatu bokk ak plateau bi maa ngi lay ziar bu baax a baax di kontaan bu baax a baax mbokk internet yëpp ñu ñoo delluwaat ak yéen seen émission bii di néegu sëy. waa kay dalal ak jàmm Mayram Diallo mu Al Amin ñu ngi lay nuyu bu baax di la dalal ak jàmm di xaar say yee rek ci suñu émission bu mag bii muy biir néegu sëy xanaa rek jox sama micro Massal Samb buur géwël borom xarit yu baax yi ñun ci lañ bokk ci sa xarit lañ bokk. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baal àq di leen baal àq di nuyu ñu leen bokk ci émission bi yëpp fa tabarakallah di ci jiital soxna Aïssatou nii ak sama jigéen ñi ñaawul ñu ànd ak émission bi yéen ñëpp nag di leen kontaanee di rafetlu lii ngeen def wax dëgg yàlla tey bu ngeen ñu invité bañ ñëw wax dëgg yàlla dinañ ci kontaan te li tax ñu ciy kontaan mooy li nga xam ne si moom lañ bëgg a waxtaanee muy biir néegu sëy biir néegu sëy dafa bari mbóot yoo xam si dafa nekk ci biir ba tax na côté bu nekk ci biir man ngaa jël ci côté bi waxtaan ci ëllëg nga jël côté bi waxtaan ci kon loolu bu ngeen ñu ci invité ci seen émission ci seen scène bu mag bi fa tabarakallah loolu dinañ ci sawar lool waxtaan ci ak yéen sànnante ci ay kàddu ba bu ñu fi jógee kenn ku doon déglu émission bi am lu mu ci jëriñoo ba mu ëllëgee bu duggee ci néegu sëyam man kaa jëriñoo muy lu muy jëriñoo fii àdduna ak alaxira kon kontaan nañ ba ci kanam incha allah dalal ak jàmm buur géwël Massal Samb ñu ngi lay dalal jàmm bu baax si suñu plateau di wax ne rek am nañ mbégte ak kontaan te ànd ak yow si suñu plateau bi xanaa nga joxal ne suñu micro soxna Zeyna mu présenté. asalaamaaleykum mbokk internet yi delluwaat leen nuyu di leen ziar di kontaan nag ci dalal bi ngeen di dalal ci plateau bi soxna Aïcha di nuyu Massal Samb suñu xarit bu baax bi buur géwël di nuyu soxna Mayram Amin di ziar mbokk internet yi yëpp nag di kontaan ci dalal bi nañu dalalaat ci sa plateau bi. comme niñ leen ko waxee ñu ngi ci émission biir néegu sëy ñëw gi yéen ci thème bu am solo muy thème mu ñàkk doylu comme ni ma leen ko waxee sànq rek baaxut ci góor baaxut ci jigéen ndax gis nañ couple yu bari si wàllu jigéen ñi xam naa ni la ñuy gën a dugg xuus si couple yu bari ñàkk doylu la seen relation jeexee
wala ci la ñu amee ay xajam-xajam kon nag tey loolu lañ ñëwoon tey di waxtaan seeg yéen ànd ak suñu invité yi di leen jël dalal jàmm bu baax xanaa rek di Massaly Samb di ko laaj lan mooy ñàkk doylu ak nan la ci gis. jërëjëf soxna Aïcha ñu ngi lay jaajëfal di kontaan ci loolu nga ñu laaj loolu dinañ la ci mën a tontu incha allah suñu kéemtalaay kàttan loolu nga wax nag dafa bari ci néegu sëy waaye ñàkk doylu buñ ko waxee ci biir néegu sëy am na ci góor am na ci jigéen waaye man dama naan li ci ëpp buñ ko waxee ci jigéen la ëppee ndaxte jigéen li tax mu ëppee ci moom mooy boroom kër day nekk ci kër di xëy di dem di indi di def ci kër gi kon kim fi bàyyi muy jigéen bu defee bu nekkee dem maanaam mën nañu commencé ci dem marché xam nga am na jigéen ñooñu bu ñuy dem marché tey ni ma la ko mën a misaale mooy ñàkk sutura sax mën naa kaa dugal foofu parce que jigéen di dem marché jël mbuus kooku mën naa kaa indi ci ñàkk doylu tey ji bu fekkoon dafa yor siwoom mu dem boroom këram jox ko téeméer mu dugg njëgu téeméeram def ci siwoom yenu bu wëlbati ko romb soxna Aïcha duñu ko soxna si loo yenu dégg naa dëgg am déet kon jigéen ñi war nañuy bàyyi xel ci yu mel noonu yu bari te yaakaar naa ne góor gi nga xam ne si moom moo la takk ci farata yàlla ak sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee ni dalaa takk ba indi la ci kër gi rek lu mu la jox lu ne war na laa doy sëkk ndax li tax war na laa doy mooy ki takk jigéen ba indi ko bëgg ko lu mu ko joxul dakaa am yaakaar naa ndaxte yéen yéen a ñuy suturaal parce que yéen la ñuy sagoo kon bu ñu amatee ba yëkkati jox leen na ngeen doyloo li ngeen jox bu ngeen ko joxee ngeen dem ca fa ngeen war a dem bari na marché bari na wala jënd yére wala leneen wala lu mu manti doon nga xool kenn ku nekk la mu tollool ndaxte kat bool bu nekk da ngay jël kubéer ga mu tollool nga ub ko ci boo bëggee jël paan ci bool bu ndaw kubéer bu ndaw bu dem te doylu dafa baax ci lu mu mënti doon lu mu mënti doon rek doylu baax rek moo tax seen thème bi ngeen jël tey soxna Aïcha am na solo yaatu na yaatu yoo xamee ne si dañ ciy wax rek li nga xam bàyyi sa moroom ñëw li ko wax ci li mu xam bàyyi mais kenn moo kaa jeexal dëgg la kon daal yaakaar naa ne jigéen ñi nañuy doylu di sàmmal seen jëkkër li ñu leen jox di ko doyloo buñ ko defee yaakaar naa ni duñ am benn problème jërëjëf kenn du leen gis di leen wax leneen ok macha allah ñu ngi lay jaajëfal bu baax Bour Gueweul kàddu yi am na solo am na njëriñ xanaa di dem ak yéen ci débat bi rek di jox suñu micro soxna Mayram Al Amin mu wax ak yéen tamit ci thème bi ñu ngi ci biir thème bi ba léegi ñu leen di wax ne rek di leen fàttali ñu ngi ci seen chaîne YouTube UV Universel Vision fii nii si seen émission biir néegu seen émission bu mag bi di waxtaan ak yéen ci thème bu am solo muy thème ñàkk doylu ci côté yëpp côté jigéen ak góor ñu jox Mayram Diallo rek mu avancé ak ñun. waaw soxna Aïssa mu ñëwaat ci laaj bi ma laaj léegi rek ñàkk doylu man balaa may ñëw di dugg ci néegu sëy avant néegu sëy am na lu ko jiitu mooy que parents yi ñu jur seen doom yi nañuy jàngal doylu ndax lu tamal nañuy jàngal doylu tey nga gis tey xale génn am na dara de gis dana yaay lii laa bëgg jooy xaru nga de kii de tant amul li du am jàmm lépp ko jox ko xale bi day jàpp looloo baax ci moom mën na nekk ci yaraange mën na nekk ci nit ki dem ba toll ci digg ndaw daf ko ci boppam parce que mun ngaa yar na def sa doom mu nekk waaye mu manqué mun na melal lu ko neex parce que mun nga xale mun na bëgg da nga takk biiram lii laa bu événement sa nga takk biiram waaye bu demee ba mu man cric ko ak ñi ma ko sañ a wax leen neex mun nañoo dugg si kàddu naa ko doy lu sama moom am tey dinaa ko am wala lu mu am ba jéggi ko tey kon coow gis na ni ci éducation bi la am na pardon ci éducation bi soxna Aïssa comme li ma la wax léegi du sa doom macha allah maa ngi koy doon waaye teew mu gis morom am lu ne yaay lii laa bëgg wala papa lii laa bëgg. loolu tamit ci ñàkk doy la bokk léeg-léeg yow sonal na ma. pourquoi nga gis nangam xale bi xaru jooy bëri jël ko jox ko danaa lii moo baax. dëgg la su ma bëggee dara naa jooyaat ma amaat lii. parce que xale xamul dara. dëgg la yow yaay takk biiram def ko ci moom. te ba ngay ndaw ko koy tàmm. te ba ngay ndaw mooy doy mooy yaraange bi. mun nga dem nag ba nekk mag nag. mel ni la neex yëg sa taat. dëgg la yëg sa bopp nga bañ a mel ni mayam. nga ne tey lu ma bëgg dama ko am lu ma soxla bés sama kàtt daf mu indi. mun na la indi. da lay topp ba sa biir néegu sëy. mu ngi noonu baax la. moo tax dañoo war a bàyyi xel bu baax a baax. ñun ñooy kan mu natt sa bopp ba pare. xam maay kan. moo tax ñu ne dem bi jigéen ñi la gën a laal. si jigéen ñi. ci leen gën a xuus ndax jigéen ñi xëccoo sa bëri.
jazzer tabaski bu jotee su ma amul dagal sa baaraam ñu ngi ñëwaat ak yow ay te góor man ñu dem rek ci soxna Say Gaye mu waxtaan ak ñun ak laaj ko tamit suñu question lan mooy ñàkk doylu. jërëjëf soxna Aïcha ci laaj bi ma laaj ñàkk doylu bi ñàkk doylu dafa yaatu comme ni soxna may léegi mën na doon à ba âge nga nekk xale commencé ñàkk doylu mën na doon tamit nga toll ci sa digg dënd maanaam nga toll si jànku loo soxla am ko man di nga war a mel tey jii mën nañ ni sax bi ngay jànku ci mbaraan nga lay commencé ko parce que tey jii man su ma amee sama ñaari far ba ñetti far soxna ay sa jour événement jotee kii may ma 100 000 kii may ma 50 000 kii may ma 25 000 ma boole ko li ma bëgg dama koy am doylu waaye léegi soxna ay sa bis mu amee jëkkër événement jot benn loxo la boo ko ak ñetti loxo yee doon ma may mu may ma benn 100 000 francs ma xalaat ni man ba ma doon jàpp daa naa am na ëpp lii nii est-ce que dinaa ko doon loo doo doylu du ma ko doyloo ndax xam naa ni fajalu ma sama soxla kon tàmm la waaw moo tax affaire yi tamit ca avant mbir néegu sëy bi la avant ngeen dugg ci sëy ndaxte nit ki tamit boo koy tàmmal danga koy tàmmal lu wéy surtout maa ngi ci góor ñi jigéen la wala ci góor. góor ñi tamit bu ñuy tàmmal jigéen ñi dañu lay tàmmal lu wéy ndax jigéen xam lan la xam duñ ko tàmmal mënuma di génn ak yow lu ma la laaj nga jox ma lu ma la laaj nga jox ma boo ko amul sax dëbb-dëbbal am ko nga tàmmal ma loolu nga yaakaar ne loolu nga am loolu mooy wér parce que wanoo ma sa visage vrai waaye léegi man lu naa dugg ci biir néegu sëy lu ma la laaj nga ne ma tey lii laa am kon éducation yi dañoo yàqu nga bëgg a wax. du ma ko doyloo boo indi ñàkk ndax dama naan ba may dugg ci yow wanoo ma woon lii lu ma soxla woon dama ko doon defal kon mënu maa dugg ci yow lu ma la laaj nga jox ma lii bàyyi léeg-léeg ñoom tamit ñoom góor ñi ñooy war a jigéen ñi ñu doy am nañ ci part de responsabilité. bu baax bu baax kay. parce que nit da ngay naturel loo amut bul ko ñoddi loo amut bul ko ñoddi mais bul ñoddee ka taay di wane ni nii laa mel am naa lii fexe ndax nit ki ba takk ko dugal ko ci biir néegu jigéen sëy dafa gàtt xel. mi ngi noonu jigéen mën a la rek li nga ko tàmmal sax di ko jox pour mu loolu continuer waaw dëgg la. moo tax boo koy tàmmal ko luy wéy dugal ko ba ca biir nag commencé nag di ko noppatu bu tayee nga ne ko bu la laajee dépense nga ne ko lii laa am mu xeebal la ko nga ne kii doylu dëgg la doyluwul. loolu yëpp daal di ci daa Aïcha nag ñëwaat rek yaa xam naa ne waxtaan bi day gën a jolli sax. ñu ñëwal nag buur géwal mu dugg ak ñun ci conséquences yi ak yi nga xamante ne lan mooy. ñàkk doylu ban conséquence lay indi si suñu dëkkuwaay ak si biir néegu sëy buur géwal